tamit tey moom ñun ñëpp a gisandoo xibaar bi bon mu nekk mën naa wax ne xibaar ba neex la mais période yi ñu toll nii mooy xibaar ba neex daal moo la dina tey pro mu ngi prêter serment loolu moo la xibaar ba neex si ñun. bon contrôle judiciaire bi teggi ko tey ñu gis photo bi mu nekk fële sa frontière Gambie bonne nouvelle la bon li des nag moo gën a metti te incha allah na ma ko yàggee wax rek ndam rek la ñuy ama ndam kase bu soobee suñu borom tabaraka wa taala waaw parce que ka xam Ousmane Sonko nga xam ne yàgg naa muñ ndaxte yàlla moo ne ànd nag waaye muñi moo tax ma ne Ousmane Sonko yàlla ànd nag yow ndax danga am muñ ba tax na daal li nga xamante ne mu ngi suñu kanam na seen xel dal na ma ko yàgg waxee atte du tegu si atte suñu borom dégg ngeen ma ne atte du tegu si atte suñu borom yàlla pare na ba pare incha allah